illa an yakuna min rasulin bi idnillahi tanwin mu ne dëgg-dëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam njàqare gi ma àndal ñay li muy rëy fii ma taxaw nii di lox ñay bu fi taxawoon sax dana lox lu dul nga jéggal ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon fit woowu la ko yàlla dénkoon loolu nag njàngat gi li ma wax yëpp njàngat gi mooy li ma junjoon démb nit bu nekkee ci ndigalal yàlla bu mu ca ragal xoqatal bu mu ca ragal tiitaange bu mu ca ragal jiingat bu mu ca ragal itam ku ko fekk di ko duma wala ku ko fekk di ko wax leneen parce que yeneen bi loolu la am ba xëy nag ne imaamul Busiri ne min baade xurbatiha wa huwa mawsulata rahim mu ne ginnaaw bu diine tumurankee tey moom la ñuy jokkee ji mbokk yi lu commencé ci benn mooy tundum moom dem ba ci fanweer ak juróom-ñeent ñuy làqatu ba ci ñeent fukk commencé nodd dem ba ñu yegg ci milliard ak ñu teg tey kooku ku ne xam ne ne yaafus du ko maye mooy li wéykat bi waxoon ne aadatu nasli an yudha bi jawharihi waaye nag walaysa yaamul illa fi yaday batar mu ne aadab jaasi mooy bu ndamoo fa mu jugee ci lañ sàngam waaye nag jaasi jooju du jëf lu dul ci loxoy jàmbaar kon nag Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla dafa jël waxyu xool mbindeefam yëpp xool ki ci gën xool ki ci gën a jàmbaar xool ki ci ëpp fit xool itam ku ci ëpp ak pas-pas mu daal di ko yëkkati teg ci loxo moo waral nag diine ji dem ba toll fi mu toll nii déggin ba itam mooy bu la yàlla defee njiit luñ la ko xatal nga daw soo waxtaanee ñu ne police nga teg micro bi soo waxtaanee ñu ne suba autorité yi nee na nangam nga teg micro bi soo toogee ba mu yàgg ñu ne gouvernement bi tere nañ nangam nga ne du ma ko def bu yàggee gouvernement bi dañ la tere ba tere la jaamu yàlla te ku ne xam ne nag ñu ngi dal suñu kilifa yi tey wax bi yëpp foofu laa doon daanu see malgré lii waa Makka am doole ak li ñuy am li ñuy tabe yëpp ak li ñuy mën a def yëpp Yonent bi doon kenn ci ndum yàlla ne ko wooteel doxaleel nii loolu la téye ko ba ci saxaaba yi ba ni ñuy génnee àddina drapeau l'islam bi di yéeg kaw ñu di ko donnante ba tey ñu naan këru diine yi su fekkee ne këru diine yi la nag nañ xool ba xam këri diine yi la wala këri nguur yi la loolu mooy wax ku ne xam na ne tubaab bi daf ñoo proposé lu bari waxtu julli yi nga xam ne ñi ngi koy julli boo xoolee ba tey ku jàngul muy gouverneur Lami moo ko indi heure bi nga xam ne heure nelawam la woon siise yi ñoo daan wax ne midi kenn bool ba kenn mooy bi Sénégal bi nekk nga xam ne midi fii ñëpp añ nañ une heure fekk ne ña ngay dallu di nelaw di sieste ba 3 heures ñuy door a ba 2 heures et demi ñuy door a jug ñu daal di délégué ne nag 2 heures et demi lañ ko nodd parce que nodd yi daf ñuy tànqal ñun nag ñuy soppi heure yi def ko 2 heures et demi ba léegi heure yu bare dañu ko proposé te moo ne tisbaar lañu war a julli moom lañu war a nodd muy zawal te 1 heure et demi bu jotee rek jot kon tisbaar lañu war a yéene julli ko mais di 2 heures 5 heures itam noonu ak waxtu yëpp ba waxtu yi jeex tubaab bi nag loolu la fi nekkee woon ba léegi mu ne dinaa xool nag léegi ñi nga xam ne ñoo fi toogal këru diine yi ma soppi leen ay buur te bañ leen a def ay sëriñ ndax dañoo tuddee woon ay marabu mooy tuuti mu tayal boobu nga xam ne pour mu seqi dem lekk sax problème la ñu daal di ñu koy tuddee ñun itam sax boo génnee ñu ne la marabu ngay commencé di kum moo tax sëriñ dafa war a am ay activité dafa war a jax la waa ji junj na leen ko démb maa ngi koy nekk ne fu bari dama toog sama benn wënde ne ñuy waxtaan ba mu yàgg di dugg ci yenn mbir yi ma ne ko man damaa mos a gëm benn mbir Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum dama ko def idole ba li may déglu ay waxtaanam du ma ko déglu benn borom xam-xam dama déggee ci moom muy soññu doomi soxna yi ba dafa mel ni ki sax moom daf cee génne boppam da ngay xool picc mu tayal moomu ñu di ñu ko wooyee ñun ñu di ñu ko nangu li ko war a def mooy dañoo dem a dem ba tayal nañoo wax tayal nañoo jëf tayal nañ lu bare da ngay yaakaar ne boo waxee sax ñu yàpp la ba alors que booy wax dañ lay jottali yu bare tubaab bi nag yooyu la gisoon xam ne du sotti mu ne lii dañoo tayal comme picc maram léegi nag li koy dindi lenn la mooy mboolem activité boo xam ne tubaab bi mi ngi koy def rek pour gouvernement wam taxaw yow en tant que boo nekkee nit diine taxawee noonu fonkal sa diine fonkal sa jàkk
fonkal sa juma fonkal sa tariqa fonkal itam say bés moo xam màggal yi la ziyaara yi la gàmmu la juma yi parce que loolu rek lañ ci dese fexe nañ ba njëkkee Makka boo demee roi Salman boo demee ñoom américains yi fexe nañ ba manipuler ko te alquran jàngal nañu ne yaa ayyuha alladina amanu innama almushrikuuna najasun fala yaqrabu almasjid alharam ba'da aamihim hada mu ne yéeféer yi ay sobe lañ buñ duggati fii mukk boo leen jàkk yi ñoo ci bokk yam tey ku ne xam ne président Amérique bi wàcc nii Donald Trump lim dugg Makka kenn xamul nu mu toll dugg na ci Makka visité na fépp ñu lalal ko tapis rouge te moom Makka warul woon faa teg tànkam ñooñu ñooy ñi ñu jiite tey boo demee Makka li koy wër ci ay nit du ci Kaaba bi du mat ay téeméer ay quelques personnes lay doon nga dem ci stade yi ñu di ko feesal dell ñu ne lu ko waral ñu ne mbas ma boo demee ñun itam ñu làqatu wante dawante di tëj suñuy jàkk ak suñuy jumaa diine ji sëngéem na kon ñi ñuy wooye ay kilifa diine tey ñu ci bëree bëri dañoo perte seen valeur loolu nag il faut que ñu di ko wax pour waxante li nga xam ne moo fi nekk xam ne yeneen bi ñun ñoo ko mën a siggil ñoo ko mën a sagal ci diine bi mooy woote bi mu daan woote nga xam ne moom saxaaba yi dañ daan xëy comme ni ma ko résumé yëpp tey nag ñun ñoo yor drapeau bi boo ñëwee Sénégal dañ naan këru diine yi waxuñ këru tarixa yi doo fi dégg benn kër ñu ne këru tarixa yi mais këru diine yi lañu wax kon lan lañ liggéeyal diine yi su fekkee ne dañoo tëj suñu ay juma lan la ñuy liggéeyal diine ji su fekkee ne dañoo tëj suñu ay jàkk lan la ñuy liggéeyal diine ji su fekkee ne fañ daan woote wante di waxtaane Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di fàttaliku ay mbiram moom lañ interdit kon lan la fi Yonent bi deseetu fi dara parce que wa anna al masajida lillahi fala tad'u ma'a allahi ahada yàlla ne su fekkee ne damay am benn néeg ci kaw suuf jàkk yi la ñëw leen ngeen fekk ma bu ngeen ñëwee bu leen ko woo kenn ku dul man buñ xëyee dem ci jàkk bi pour amante ràññi ak sunu borom ñu ne dañu ko dégg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne itam dee leen di waxtaanee sama ay histoire samay jaar-jaar borom xam-xam yëpp ñoom itam wax noonu uzkur hadith as-salihin wa bi samdihim tanazzalu ruhumat mu ne waxtaanee histoire gaay yàlla yi ca la yàlla di tawee taw yërmande ku ne xam ne ne gàmmu taarixam mooy waxtaanee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te moom mooy solution yi loolu nag Serigne Mountakha yàlla fi yàgg loolu te wér wane na ne dëgg nekkee alquran mooy solution bi wane ne itam Yonent bi moom mooy solution bi mooy ñu daa mbas mi kat nuyu wante moo koy yokk joxante loxo moo koy yokk ndaje moo koy yokk ci diggu corona bi ñu ne troisième vague mu ne yéen ñëpp fekk si leen ma Touba ñu woote bisub ñaan ñëpp di rajet yoo ñu ñaan yàlla bët bu set ñiy ñaan maanaam téeméeri cas léeg-léeg ñu ne juróom fukki cas léeg-léeg ñu ne fukki cas ba tey yaakaar naa nee nañ juróom benni cas depuis boobu ba léegi te màggal gi dox ci diggante bi Yonent bi mooy solution bi dama koy waxtaan ak directrice benn directrice fii ci Mbour IPM dañuy waxtaan barki démb ci alquran bi ñuy waxtaan ma ne ko marajal bahrayni yaltaqiyaan baynahuma barzakhun laa yabghiyaan ma ne ko waat itam maa faratnaa fil kitaab min shay'in nañ càmbar ñaar yooyu ñetteel bi mooy wa in min shay'in illaa yusabbihu bihamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiihahum ma ne ko bi ma mujjee foofu la ñuy njëkkee mooy yàlla nee na lim bind yëpp dañ koy sàbbal lépp lu yàlla bind day sàbbal yàlla ñun ñoo suñ dégg-dégg moo yeggul ci dégg foofu mu ne ma scientifique yi at yi lañ commencé trouver nekk suuf si ci boppam day yuuxu bruit bu fort a fort ma ne ko nag mooy wa in min shay'in illaa yusabbihu bihamdihi suuf si nekk mi ngi xëy di sàbbal borom gàncax yi ñu ngi sàbbal borom doomu aadama yi kon nan lañ war a def bu fekkee ne jamaadaat yi ñooy sàbbal ñun doomu aadama yi luñ war a def tubaab yi gëm loolu ñu ne su ngeen demee di sàbbal corona bi day gën a bari kon yooyu ñëw yëpp waxi caaxaan la yoo xam ne nañ ko tegee nee te gën a xam suñu droit gën a joxaat importance Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam ne moom mooy jëmmi shifa xam xalifa wax na ko de
أنت للكون بهجة وبهاء وتجلت بنورك ظلما أنت لولاك لم يكن كل كون ولما زال عن ذويه الشقاء dem na ko ba daa minka alwujudu wa tastanara min maqadir dawika al-anbiya lu mu waxaat mu ne wa muqidun in atarna al-ba'sa wa darra kay in atarna al-ba'sa wa darra mu ne yow rek lañu yaakaar bu tar-tar ak loru ñëwee yaakaar ñu ci kenn ku dul Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam léegi nan la ñu yaakaar Yonent bi ñu ne su leen dajee pour màggal guddeem corona bi day yokk ñun ñi di ko gëm xam nañu xoolaat suñu bopp bu baax a baax xam ne njàmbaar bi Yonent bi amoon fit bi mu amoon mi ngi bàyyi drapeau bi ñi nga xam ne xoolal Jaafar Tuyoo jox nañ ko drapeau wu l'islam mu yëkkati ko ñu dagg loxo ndeyjooram mu toxal drapeau bi ci càmmooy ñu dagg ko mu képp drapeau bi ca tànk ndeyjooram ñu dagg tànk mu képp ko ci tànk càmmooyam ñu dagg ko mu ngang drapeau wu l'islam ñu tàqale baat bi muy door a bàyyi drapeau wala loolu drapeau bi dañ ko roccee ci gémmiñ fekk ne génn naa dina kooku ñooñu la l'islam jaraloon maa ngi dégg Hadj Moustapha Guèye mu wax bu am solo mu ne njël beenam di ñuy waxtaan mu ne daj na ko benn bés day waxtaan ñu di ko convoqué gendarmerie mu ne bi mu demee ñu fekk ñu ne ko diw yaa wax nangam mu ne waxuma ko de ñu ne ko yaa wax nangam mu ne waxuma ko de lu ne ñu wax ko mu ne waxuma ko ñu tegal ko kaset bi ne ko yaa ne waxoo lii yaa ko wax mu ne leen waxuma ko borom bee ko wax kon nag nañuy gën a sukkandikuwaat ci alquran xam ne moom rek moom mooy li fi nekk alquran wa nunazzilu min alqurani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin yàlla daf koo wàcc muy jëmu shifaa kon buñ jàngee alquran gis nga fi mbas mi gënoon a tar ñu ne nañ tëj daara yi pour wax leen ne fexeem tubaab yi yegg na ci seen problème yëpp mooy diine toujours ñi ngi def pour faagaagal ko ñu ne léegi nag nañ wax ne xale yi taalibe yi ñoo fi gën a tilim ñoo fi indi mbas mi kon nag daara yi nañ ko tëj te ku ne xam ne ne kenn mësul a dégg ndonga daara bu corona te bu fekkoon ne tilim ak salte rek moom mooy indi corona kon ndonga daara yi ñoo ci ëppale su fekkoon ne set ak matuwaay moom mooy dàq corona kon ñi ci dee ñëpp mucc nañ waaye gis nga yàlla dana fekk ñi gën a fonk corona bi di ko topp naan moytu leen nangam rek ñuñ lay njëkk a rey ki mu njëkk a rey ci Sénégal Pape Diouf président Marseille la woon président kii Marseille équipe boobu noonu nga xam ne équipe football lakk ay milliardaire la woon nekkoon ci ñu dàqoon a faj foofa la ko corona bi dalee kon solution bi alquran la solution bi Yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam bu ñu kenn gëmloo ne Yonent bi du solution tubaab bi nag fexe nañ ba wax ko waa Makka ñu gëm ko biñ paree Makka nag dañoo dugg ci yenn réew yëpp ñu ci bare ñu sànni leen i xeer ñu dugg Sénégal dugg ci yenn këru diine yi fexe ba gisati ñenn ci ñoom yebal seeni médecin yebal seeni nangam gëmloo leen nangam ak nangam ñoom nag ñu gëm médecin yi ba pare bàyyi alxuraan mi waxoon dippi daanaka lu ëpp ay ñaari junne ak nangam mi waxoon ne maa faratnaa fil kitaabi min shay waxaat ne wa nunazzilu min alqur'aani maa huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'miniin docteur yi ñëw ne nag gëmloo leen ne leen ñàkk moom mooy faj corona mais du alxuraan morceau bii nii moo lay protéger muy masque mais du alquran nangam moom moo leen di protéger mais du alquran léegi ñun nag ñu daal di koy gëm ba pare boole ne gëm nañ yàlla dañ koy daal loolu ku gëm yàlla ragal yàlla nee na wa man yattaqillaha yukaffir anhu sayyi'aatihi soo ragalee yàlla mboolem xeetu ñaawteef ak musiba ak balaa man yàlla man maa la koy fegal beneen bi itam imaamul Busiri ne man takun bi rasulillahi nasratuhu in talqahu usbu fi ajamiha tajid ne ku ànd ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ndimbalam gaynde boo ko fekkoon ci àll bi sax nga wommat noppam bu la naree déranger nga daal di koy kutu ba mu dee nga jàll sa yoon te boo tëddee doo ko génn kon nag bu ñu amee Yonent bi lan la ñuy ragale du ñu ragal feebar fi ñu koy tëjee mooy feebar kotaa feebar saay bu wàccee cim réew dina ne diw sàngam dina ci dee diw sàngam dina ci dee diw sàngam dina ci dee ba mu jeex tant ñooñu deewul ba jeex feebar bi du ci jógee newaat diw sàngam du ci dee diw sàngam du ci dee diw sàngam du ci dee lu feebar bu bari ñooñu mënuñ ci àndi loolu yàlla moom moo koy dogal ba pare léegi nag bu ko dogalee kon yow looy dawati ndax da ngay daw dee kenn mënu koo daw
ida jaa ajiluhum la yastaxiruuna saa'atan wala yastaqdimuun bu dee ñëwee benn seconde duñ la ko wàññil mais benn seconde duñ la ko dolli kon jërul dee foo mën a nekk mu fekk la fa bu dee jotee bu la corona rayul accident ray la bu la accident rayul itam beneen feebar ray la bu la beneen feebar boobu rayul itam tëdd di nelaw ci xol bu sedd buy rek ñibbi am jana dal kon dee mënul ñàkk nañ ko xamee noonu beneen bi ci topp itam mooy feebar lim soree ak dee dafa mel ni ku tey ak démb nu ñu soree deful parce que démb dem na dootul dellu si mukk tey ñun ñu ngi ci tey noonu la soree kon jëratu la ragal dara sañ ngaa toog di ñaan yàlla nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa ida saalaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu daawata daai ida daani falyastajibu li wa yuminu bi la'allahum yarshudun mu ne jaam ñi buñ may laaj ana man maa ngi fu ma nekk ne leen maa ngi toog ñëw ba tolloog jël samay nopp masalan ci misaal dékku ko ci seen gémmañ nga xam ne dañ may laaj rek ma jox leen te bu ma nammee benn mbir itam innama amruhu ida arada shay'an an yaqula lahu kun fa yakun su ma nammee rey nit ki du ma ko xaaree feebar da leen di romb léegi ñu naan anam ñaata nit moo lay romb léegi ni tey ñu ne tàgg nañ la ko ñaata nit ñooy dem marché ñëw ñu ne dee na ñaata nit ñooy tëdd yeewu ñaata nit ñooy julli parewul ñaata nit ñooy jàpp parewul ñaata nit ñooy tëdd ci seen lal yeewuwul ñaata nit ñooy dem di caaxaani ji far dee fa loolu boo ko xasee ba xam jaratul ragal dara yal nañu yàlla def dégg yal nañu yàlla def dégg yal na yàlla sàmm yal na yàlla xaar ñu yal na yàlla jéggal yi itam taxawaay biñ waroon am ci diine dem matale wuñ ko yow yàlla ñi ngi ñaan yal na ñu ko jéggal su fekkee ne dañoo woor Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yonent bi duñu mos a woor moom jàpp ni ci duñu bàyyi ñun ñooy jàpp ni bàyyi waaye Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam comme jàpp ni la bàyyi ñu ngi ñaan yàlla yal nañu ko rusee jotaay yi ñu waroon a jotaay comme li mu waxoon Yonent bi bul nelaw ñun ñu tëdd di nelaw yal nañu soppi nelaw luy tiyaaba li mu waxoon Yonent bi demal nga xeexi demal nga xare ji comme ñun nag mënuñoo jaamaarloo gouvernement wañ loxoom yow yàlla ñu ngi ñaan yàlla nañu ko jéggal ñun itam mébét bi ñu am ci l'islam bi yal nañu yàlla may kàttan buñ ko mënee yàlla may ñu doole juñ ko mënee yàlla may ñu itam fit buñ ko mënee yàlla sàmm ñu aar ñu dimbale ñu may ñu ay milliards nag yoo xam ne dañ ci mën a jaamoo suñu borom danañ ci mën a sàmmee suñu gor fayal ñu suñu ay bor jéggal ñu suñu ay bàkkaar yàlla am na ko mën na ko sañ na ko yal na ko yàlla def ni ñu fi teewee nii ren yàlla nañ ko fi teewee ay déwén yu bare dee gi bari na lool yàlla nañ ci mucc feebar yi bari na lool yàlla nañ ci mucc ñàkk gi bari na lool yàlla nañ ci mucc rayante bi bari na lool yàlla nañ ci mucc kiñaan gi bari na lool yàlla nañ ci mucc yàlla am na ko mën na ko sañ na ko yàlla na ko yàlla def niñ fi teewee nii nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo waxal bokk ne kuñ muy tuddee maa nga fa ñi ngi ñaan yàlla mu seedeel ñu ne bokk nañ ci waa aljanna yàlla am na ko mën na ko sañ na ko yàlla na ko yàlla def yàlla nañu boole itam ci ñi nga xam ne ay gaayam ñi nga xam ne bokk nañ ci ñuy toppul benn bàkkaar nga xam ne luñ defati neex na yàlla yal nañu ko yàlla defal yàlla may ñu gudd fan may ñu wér-gu-yaram may ñu shahada ci daare yi ci jaay si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sant nañu ñëpp gërëm nañu ñëpp wa aaxiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh